ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا لليمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلم ثم كلا سوف تعلم كلا لو تعلم علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النار. صدق الله العظيم. عن ابن مسعود جليل قصير المسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق نكل صدق فإن صدق نهدك يهدي درجة يهدي سبا وإن بالله نهما يهدي درجة إلى جنة سبع الجنة وما زاد رجل تنكي حتى يكتها دجينكو عند الله سيلا سديها كدقلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال فأما من سهلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار الحامية. صدق الله العظيم. kenn ku nekk xam na ne nit drapeau boo gàddu jiite ko yow da ngay yor melo boobu. bañ na ko ba dëkk boo dem drapeau ba dafay am bàkk boo xam ne dañ ko ciy def. boo ñëwee Sénégal dañ fi fekk ñu ne un peuple un but une foi. waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam drapeau bi mu porté moom mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. loolu mooy li nga xam ne moom mooy but bi.
assalaam yonent bi mooy nabiyu salaam mooy yonent bi nga xam ne dañ ko yónni ci jàmm ngir jàmm pour mu andi jàmm. nañ bàyyi xel bu baax yonent bi laata muy ñëw sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañ nekkoon ci réer nekk ci ngëlmande goo xam ne jigéen su fekkente ne dafa jur doom mu nekk jigéen dañuy gàccew dañuy jéem a xool nuñ ko faagaagalee ba du dund ndax jigéen moom jàppewuñ ko dara loolu réer la waaye ñu àgg ci réer ak ci mbon foo xam ne su fekkente ne yàlla daf la boole ak jigéen joo xam ne yow mi ko jël nekk borom këram da nga nekk nit ku ndaw da nga nekk nit ku tuuti da ngay dem wut ponkal moo xam ne dafay am doole njool ci kaw nga jël sa soxna boolante ko ak moom muy sëy ak moom ndax lan pour nga mën a am ay doom yu ponkal yoo xam ne dañuy mën a dogaale nit ñi walla su fekkente ne da ngaa néew doole yow ñoom ñu mën laa protéger mbaa ñuy dem di dogaale nit ñi di jël seen alal yi dégg nga de loolu moo nekkoon seen bëgg-bëgg walla seen yitte ci jëf jooju ñu doon jëf loolu yaakaar naa réer gënu koo mat réer jël sa soxna jox beneen góor muy séq ak moom ndax lan loolu réer la woon yonent bi loolu la fi fekk balaa muy ñëw eggoon nañu ci réer ba tey su fekkente ne jigéen dafa gis mbërëg dañ koy ber du togg du yekk du laal benn bagage ci kër gi parce que dañ ne dégg nga de sobe la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbon gu toll noonu la fekkoon ci kaw suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon nit ñi ku ëpp sa moroom doole yeew ba mu dëgër yóbbu beneen dëkk jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon buur yi noot baadoola yi ku am alal walla ku am kàttan gu bari rek da nga koy jaay ñi nga xamante ne amuñu ko di dal ci seen kaw ñuy daw di làqatu fu nekk ñu dugg fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi nag li nga xamante ne mooy islaam bi ma waxoon léegi mooy tekki jàmm pour jàmmal ki néew doole waaye itamit jàmmal ki nga xam ne dafa bari doole waaye pour won la ne lépp loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko rek daf koo teg ci ay delluwaay yu wóor yoo xamante ne yonent bi Allah subhanahu wa taala moo ko koy yenkiwal ndax moom du wax du jëf lu dul ne yàlla moo ko digal a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa maluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu ammaaratan hatab fi jiidihaa hablum min masadin sadaqallahul aziim. A'uuzu billaahi minas shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahiim. Suuratul Zalzal. Bismillahir rahmanir rahiim. Izaa zulzilatil ardu zilzaalahaa wa akhrajatil ardu athqaalahaa wa qaalal insaanu maa lahaa
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه wasallam tiada betul-betul talabul ilmi kam faridatun faratala ala kulli muslimi bikujri bukul wa muslimatin akbujigin ani buni mas'udin jalanan sa'ibuni mas'ud radiyallahu anhu yalna ko yalla garam qala wahna qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnatu yalla bu tedd bi neen la yahillu du dagan damu muriin deret kenn muslimin julit yashadu buy seede Allah ilaha illallah amul benn buur budul Yàlla wa anni nakama rasulullah yonent Yàlla la illa bi ihda ludul benn salasin siñeti as-sayyibu zani mag bu njaar wan nafsu bin nafsi quraybakan wattariqu lidinihi akubadina almafariqu mutaqaliqu lil jamaati mbooloo mi a'udzu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajan mara faja'alahu ghusa'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamun jahra wa ma yakhfa wan yashiruka lil yusra fazakir in nafa'atil zikra sayazzakkaru man yakhsha wa yatajannabuhul asqa allazi yaslan naran kubura summa la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa zakara isma
وليالي العشر والسفر والوتر والليل إذا خلق هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بها إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. قال رسول الله صلى الله عليه wasallam su yéen ci Yàlla tedd wi neena laa yu'minu ahadukum kenn seen dugum hatta yuhibba laki mooy nga bëggal sa mbokk jullit maa yuhibbu nafsi mooy nga bëggal ko sa bopp. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Al-qaari'atu mal-qaari'ah wamaa adraaka mal-qaari'ah yawma yakuunu nnaasu kal-faraasil mabsuus wa takuunul jibaalu kal-'ihnil manfuus fa ammaa man saqulat mawaaziinuhu wa fi 'ishatin raadiyah wa ammaa man khaffat mawaazin fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Sadaqallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa ma kana sayasla naran fi zahabi wa ma'atuhu anna la talqatabi diri jiha hablul lil masadi. Sadaqallahu azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunna yaqin thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadullu ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu
يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر فأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم عن النبي صلى الله عليه وسلم سنينت يلا بتذبنين قال اجتنبوا السبع موبقات mag leen di moytu digloo juróom-ñaar bàkkaar alagaate xaalu wax na wamaahunna yàlla xaala wax na ashirku billahi bokkaale yàlla wa sihru ak njabar wa qatlu nafsullati harrama allahu illa bil haqqi ak fat bakkan bi nga xamante ne yàlla daka xaraamal sul dëgg wakkur riba alek riba wakkur mal yatimi alek alal jirim watawalla yawmu zahfi addaw bisxare waxalfu muxsanaati ñu gëm yàlla xaafilaati ñu sañoo mu ne ndax li ñuy def fii kat mu ne du mbir mu yomb mu ne dajale xale yi tollu nii nga leen di jàngal alxuraan nga leen jàngal xadiis mu ne loolu sant yàlla la mu ne yàlla moo am pay yàlla yàlla fay leen mu ne benn araf boo jàngal nit mu ne mu mën araf boobu mu ne kenn mënu la ko fay ku dul yàlla mu ne yàlla rek moo la ko mën a fay kon nag yàlla yàlla fay leen loolu mu ne xale yi jàngal yàlla yàlla ubbi seen xel yi bàyyi leen dégg ñoom ñëpp ñu mën alxuraan mu ne ñu mën sharia mu ne yàlla wéral leen ba ñu mukallaf te yaru ci diine islam وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين